alma sa téléphone la alma sa connexion la alma sa téléphone facebook nga may duggal ma partager jam nit direct facebook nga may duggal nga partager ma ah Dakar ci xal wi nga xamni momo jëm fi xamni mari aéroport Léopold Sédar Senghor ngeen fay suivre en direct ci page Facebook Jam News wala mi ngi nonu
actuellement nañ gis fi fous way sanni mbatt mu tak fu nek la nit ñi di joggé fu nek la nit ñi di génné de gauche à droite ngay jek jek gis groupe de personnes ñu gëna def ful songu yoon wi nga xamni momo jëm aéroport Léopold Sédar Senghor mi ngi nonu yeneen gis nit ñi fu nek la nit di joggé vague bu ne ngay gis ni nit ñi di wone sen mbékté di wone sen joie à travers ndam li nga xamantene bi sini yalla jox ñooñu ko muy suñu premier sacre ma nga nonu yeneu gis morami da ngay xolal fa sa body am rek fu way sanni mbatt instant bi ni mu tak c'est normal ndax depuis plus de 65 ans Sénégal dafa nek di xaar dem xaar li nga xamni momodi premier coupeum c'est normal faaw sénégalais jëm wone sen mbecté war li yoy li nga xamantene bi sini mom lañu defal ndax dafa reuy dañuy ab rek ci way yusu ngir bobam nan mbecte bu reuy bi ngeen ñu bekté ma nga nonu mbecte bu reuy biñu xalé yi biñu ndaw yi Aliou Cissé yi bekté mu nekk mbecte bu reuy ñu ko di sax na lay gis ngeen ci bi ku nekk lañu di jëlé ku ne lañu di jëlé ku ne mom modi sen beuke à travers jamnis ngeen koy meuna suivre en direct depuis Dakar mi ngi non yene ngi sénégalais yi ku ci nek sol sa maillot vert zone rouge xalé jigéen ci ci tel sen kanam def ci vert zone rouge ma nga nonu mbay li football rek moko meun espoir dangu mo meun li football mo meuna bolé football mo meuna dajalé football rek do ko kessé kep mo meun li di len becé ñi dundu espoir dangu mo ko meun bay espoir dangu mo ko meun espoir dangu mo meun li ma nga non football mo meuna bolé football mo meuna dajalé football rek mo meun li tay Dakar neexna mbay tay Dakar neexna tay fu way sanni mbatt mu tak tay fu way sanni mbatt mu tak yene ko gis ndax lañuy jiro nonu du ñak industrie du sénégalais yi lolu du mëna ñak mbay Wala no bile fit. Senegal. Senegal ay tay contane namu. Senegal ay tay beug lenu mbay. Wala Senegal ay tay contane namu. Preda fa ma wacc ora bi tour jël quelques interview rek. Sa ma ma wacc tout rek. Wala bax. À travers li nga xamantene bi sini mom modi mbecte bu reuy bi nga xamantene bi sini am nañ ko lolu du meuna ñak motax sénégalais di wone li nga xamantene bi sini sénaka contentement entretien ngeen koy suivre
ngeen gis sénégalais wala ci li nga xamante ne bisi nii moom moo di seen contentement. Waaw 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 du mën a ñàkk sénégalais yi wane seen mbëkke wane seen contentement. Yéen a koy gisee noonu noonu en direct ci seen YouTube bi di ci sunu page Facebook Jamiu. Mi ngi noonu ku ne ko gisoon nga ak li nga xamante ne gis ni ñoo di Sénégal. Li nga xam ne moom moo di seen contentement ñii di yuuxu ki nga xam ne dana gis ni moom moo di daan na ngay tantoo ñu wax ki nga xamante ne gis ni moom moo di Edouard Mendy. Ma nga noonu Sénégalais yi tey wane nañ seen mbëkke wane seen contentement ni la Lyon lii rek la ñu mérité nii rek la mën a demee mënul a demee neneena lu ñu nii bii perte rek la Lyon yi mérité. Lii 2002 la may fàttaliku di Pape Bouba Diop dem si yàlla si yàlla na ko yàlla xaara àjjana dugalee woon bii bi boobu ñoo fekk Tëngeej dàng laa dawee ba HLM boobu mbégte ak boobu contentement bu ko raw moom la Sénégalais yi tey di ressentir. Ma ngoog voilà Ha ha ha.